waa mbokk yi alxaaji Sam Mboup mooy sant nag di gërëm mboolem jullit yi ci àdduna bi yëpp rawatina Sénégal yi ak diaspora bi ak soppeem yëpp ak mboolem tarixa yi ak ñi ko sopp ci woote bi nga xam ne woote woon na ko ngir jàppale xalifa bi ci liggéeyu jumaa ji ngeen dajale li ngeen am seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm lépp jox ko mu nekk plus de 10 millions et quelque. Loolu nag bari na lool tuutiwul ci koo xamante ne ni ambassadeur la ci xadara bi tey joxe war na exemple bu rëy nag moom itam ñu ngi ko ci félicité ndax bii mooy ñaareel bi yoon wala ñetteel bi yoon mu koy def te loolu xàmmeelal ak xam la nga am la la ko may nga delloowaat mbatt ma ca ndaa la rek waaye wax naa ko ku démb ne naa ko ki nga ko lebal muy Seydi Aboubacar Si Mouhamadul Mansour borom cër la nitu yàlla la te da nga yokk ba yëg ko waaw ndax tuutiwul kon nag Serigne Sam Mboup mu ngi sant ñëpp moo ñu wax ne mu ñu gërëmal ko ñëpp waaye it ñun tam ñi ngi koy sant ndax initiative bi mu jël initiative bu noble la fa tabaarakallaahu xam ne li nga am lépp Seydi Hadj Malick moo la ko jox xalifaam woote liggéey bu toll nii liggéey bu rëy ci umma bi nga woo say soppe ak mbokki jullit yëpp ñu jàppale la nga yëkkati plus de 10 millions fa tabaarakallaahu jox ko jamaatu Nuur as-Sunniya loolu ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñun ñëpp taalib yëpp kontaan nañ ci Sam Mboup yàlla na ko yàlla jàppale ak mboolem ku am yéene bi mu am ak ku def li mu def jërë ngeen jëf